bijoutier boobu nekkoon njaareem ci témoignage yi démb nga xam ne bi mu faatoo dañ ko doon mbugalum misaalam mam daan liggéeyee mooy daan sóob nag ñi nekk ay tëgg xam nañ li may wax mooy nga jël lu mel ni par exemple xaalis ak përëm jaxase ko def koy couleur lakk ko bu ko defee boo ko toggi ba mu pare nga génn ko def koy jaar wala chaîne day mel ni or nga nax ci nit ñi ni leen or la jëmm jooju nag sëriñ bi dafa xamal ci témoignage yi xamal leen ni leen ba mu faatoo noonu mu doon def wurusoo wax di nax nit ñi noonu lañ koy sóobee sóob nag foo ñu ko déggee mooy daanaka ci aw safar lañ koy def maam misaal dañ koy jël di ko dugal ci ay xale génne di ko sóob mu doon mbugal mu tar di ñaan suñu borom jéggal ko yow mi nga xamante ni si nag sa waajur daan def lu ni mel mën naa am làqu na génn àdduna na nga gaaw defal ko naafila waaye dawli muy ñaari rakkaa Fatiha ayatul kursi alaakum takaasur ak fukki xulwa ak benn bi ci des nga def beneen rakat nga def Fatiha alaakum ak fukki xulwa ak benn yéene ko ngis moom jégal ko yow mi nga xamante yi si daanaka danga daan def lu ni mel na nga ko bàyyi te tuub ko te def naafila samedi gi ginnaaw timis ak diggante timis ak gée samedi nga koy def juróom-benni rakka da ngay def ñaar sëlmal ba mu ñetti sëlmal rakka bu ci nekk nga tari sootul Fatiha ak juróom-ñaari ixlaas boo ko defee yéena ci suñu borom jéggal la sóob googu nga daan def di nax nit ñi sinon boo ko deful lu ko may boo faatoo yàlla mën naa teg mbugal mu ni mel maanaam nga faatu ñu lay sóob ci xale ka dindi loolu daray àdduna jël ko kon nag mbir moomu dañ cee war a jàngat lu bëree bëri benn bi mooy misaal mi ci témoignage yi bépp nit ak lépp looy mën a liggéey ci kaw suuf boo cee def ak njubadi bés boo faatoo lu ni mel mbugal mu ni mel lan lay daani mel lan lay teg benn bi ma ci njëkkee exemple bi ma ci joxe mooy jigéen ji nga xamante ni si daan mooy borom këram te dëkkoon Kajoor ci témoignage yi wax na ni si wax na ni ba mu faatoo mën na ñeent fukki at guddi gu jot malayka yi dañuy tàngal sooy bu tàng jër sooy mooy aw weñ gu tàngal ba mu xonk ñu koy dugal ci awraam bi muy yuuxu te bu yuuxoo picc yëpp ci àdduna den ko dégg beneen bi ma ciy teg mooy imaam bi nga xamante ni si daa nekkoon gumba géewul takk ñetti soxna daal di jeng ca ñetteel ba mu faatoo noonu mu doon kàbbaree loxoom ya ci jàkk ja wàcciwu ko ba mu faatoo ba tey te li ko waral mooy jeng gu mu jeng beneen exemple bi ma leen ci jox sëriñ bi mu demee Kébémer gis na fa ab bascule nag mooy li ñuy peesee ay dugub ak ceeb tey ne ci seko yi ñu ne ci àll bi xam nañ ko da daan def peesee da daan ngàdd exemple bu amee fukki kilo mu ngàdd ca kilo jox la 9 ba mu faatoo nag sëriñ Salaam bu njaayam nee na bascule bi dañ koo yen imagine nga faatu lu mat ñaar fukki at wala fanweeri at nga yenn ab bascule boo ko yennoo képp ci ñetti minutes donc ba defoon ndànk di nga tooxi waxuma la nañu yenn la ko ay ati at loolu métti na lool beneen bi ma ciy wax it mooy ci témoignage gis ngeen jëmm jooju nga xamoon daa amoon façon course ci témoignage yi daan ko liggéeyloo ba façon gagné ay compétition yu bëri ba am ci xaalis bu bëri mu tabax ci étage ba mu demee ba nga xamante ni si fas wa mënatul a daw mu tag ko saret di ko toroxal coono yooyu la ko saa borom teg moom ba mu faatoo moom jëmm jooja suñu boom daa jël ruuxam def ko ca ndiggal fas mu seeg fas di fas ba mu juddoo moom mu ne fas borom fas wa nag suñu boom jël jëm ruwam def ko ci doomu aadama mu seeg moom mu nekk doomu aadama mu ngi koy wër ba gis ko tag ko saret yow ko ci buntu këram te mënut a wax ak ñoom ba sëriñ bi ñëwee ca buntu kër ga mu nekk gël tàppe la woon juróom-ñetti étage ca biir am ñaari tàndal ma mu wax génn kilifa génn jëmm ca kër ga ni ko kee sa baay boo neexee na nga ko woo ba mu ko woowee jëmm ja wax na ni façon daa yëkkati kàbbar ñaari nopp ya kon ngeen mën a xam ni suñu borom lépp loo def ci sa liggéey xamal ni boo faatoo dina la indiwaat teg la mbugal mu gën a mu ni mel beneen bi ci tegu gis ngeen ci témoignage yi jëmm ji nga xamante ni si daa nekk ab boulanger woon ay naar newoon seen dëkk boobu daan boulanger bu daan defa mburum ban jëmm ji dem ci sëriñ ni ko dama bëgg nga liggéeyal ma diw ñu dàq ko sëriñ bi ni ko mën naa ko waaye su ma ko defee bu la salaire bi la njëkk a fay da nga koy def ñetti xaaj maam moom ñaari nga moom benn bi wàññi ko nangu naa sëriñ bi dafa ko ci xam-xam mu ñu la nga koy defal waaye heure bu dugalee mburu rek mburu ma xam heure bu dugalee mu xam ñu dàq ko jël ko moom jëmm jooju nag ko defoon loolu ba mu faatoo dañ koy xamal comme nam doon xamalee mu waaji doon xamalee mburu ma noonu lañ koy xamalee ca barzaq waaye seen salaam bu jaaree wax na ni boo leen ko saraxalee lu ma téeméeri mburu amaana suñu borom dana ko jéggal lu ni mel lu ci mel ni it am tux par exemple sëriñ bi am na jëmm joo xam ne woon na ko boo bàyyiwul tux parce que boo faatoo dañuy jël ay raakool branché ko sawara di ko dugal sa bakkan yi loolu métti na lool te loolu misaalum tux la rek kon nag képp kuy tuxit na nga ko jéem a bàyyi nax nu ko zaalikee jëmm ji nga xam ci témoignage yi
dafa yor ni fas di ci def naka su dul noonu ba mu faatoo fas suñu borom daa fa mu bëgg ko fas dak koy ngalaat di ko def lu métti ca barzaq kon ngeen mën a xam ne lépp looy liggéey ci kaw suuf ci àdduna bii nga ciy def lu jubaliw wallahi bis boo faatoo suñu borom mbugal mu ni mel la lay teg kon nañu gën a góorgóorlu ci ragal yàlla nañu gën a góorgóorlu ci topp yàlla nañu gën a góorgóorlu ci bëgg lu baax di wax ni Italie le 30 mars la bés bu mag ba bés booba ñëpp war nañ ci waa àdduna bépp siège yi nekk ci àdduna bépp war nañ ci 30 Italie lay xewee képp ku ci bëgg damit boo jëlee ci suuf incha allah rabbi dina la jox numéro jëwriñal France Serigne Alioune Badara Ndiaye nuyu nañ suñu Adama Salaam ak i magam yàlla yàggal leen fi mu àggee seen liggéey bàyyi ci bàkk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.